vidéo bi képp ku am problème wala képp koo xamante ni yaa ngi dund ay xat-xat yow laa ko defal. Peut-être qu'en ce moment ça va pas, problème sur problème, lu jeex rek yàlla indil la leneen ngay dund lu métti. Peut-être que yaa ngi am mbokk bu dem prison wala yow ci boppam nga feebar bu métti ñiy dépense buñ joxe sax da leen di të. xam naa yaa ngi laaj sa bopp mais pourquoi lan moo tax yàlla di ma nattu yu métti yi nii. C'est comme si man duma jullit wala gëwma yàlla. Et justement looloo tax yàlla di la natt parce que yow yaa woote ni da ngaa gëm yàlla waaye da ngaa gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu moo tax yàlla di leen nattu xool ba xam li ngay wax dëggali ci yow wala déet. yàlla di koy wax fële ca suratul ankabut ahasiba nnaasu ndax nit yi dañoo njort an yutraku an yaqulu amanna dañ leen di bàyyi noonu rek te boobu ñu ngi wax ni gëm nañ yàlla wa hum laa yuftanuun te kenn du leen fitnaal. yàlla ni déedéet wala qad fatanna alladina min qablihim il faut nga xam ni ñi la jiitu woon ëpp la ay martaba fuuf ci ay yenent ay nit yu baax man yàlla doon naa leen fitnaal ñuy dund lu nekk. xoole rek yenent yàlla aadama li mu daj bi mu wàccee ci suuf, xoole yenent yàlla noox li mu daj, yenent yàlla ibrahim ak safara si, yenent yàlla muusa ak ndox mi, yenent yàlla isa ñi tuumal ko doomu yàlla la sallallahu alayhi wa sallam moom waxaalewuma ko. bépp natt boo xalaat rek tudd na ko. yàlla ni fala yaalamanna allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaazibin. natt yi ma teg la en ce moment juste dama la kaa teg pour xool ba xam li ngay wax dëgg la ci yow wala déet. waaye loolu kese doyul, yàllaa ngi lay jox ñaari comprimé fële ci suratul baqara yow mi nga xamante ni yaa am problème. yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xamante ni da ngeen gëm yàlla istainu bis sabri was salaa maa ngi leen di dénk ngeen muñ te di julli. kon yow mi nekk ci ay problème ak lu mu mënti doon yàlla moo la ko teg te xam na ni moo la ko teg. kon li nga war a def c'est très simple, muñal doyloo yàlla di julli te di ko ñaan. incha allah balaa yàgg dara di nga gis changement ci sa situation. te sax problème bii nga nekk di dund yàlla teeloon na la ko wax bu yàgg ci alxuraan di la préparé. moo tax mu ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, man yàlla dinaa leen nattu lenn ci ragal. léeg-léeg mu teg la situation wala problème boo xamante ni yow sax doo xam boo koy waxee, di nga tiit di nga jaaxle. wal jooy, léeg-léeg dinaa la nattu nga xiif toog doo am loo lekk. wa naqsin min al amwaali, léeg-léeg ma wàññi seen alal, soit ñu sàcc ko wala mu sànk tout simplement. loolu yëpp man yàlla maa koy def. wal anfusi, léeg-léeg ma nattu leen ci seen bopp, nga daanu damm ñu opéré sa tànk wala nga daan gis léegi gisatoo, wala man yàlla ma wàññi sa benn cër. yàlla ni was samaraati, léegi-léegi ci gàncax gi ngeen bay ba nawet wàcc te duma ci baaxal dara. yàlla daanalee aaya bi ne wa bashiri saabiriin, lii yëpp maa ngi ko def ngir bégal muñkat yi. mu mel ni dañoo laaj yàlla sunu borom, mais ñi nga xamante ni dañuy muñ ñoom yan jikko lañuy am. yàlla ni alladina mooy gaa yi nga xamante ni iza asaabathum musibatun, bu leen musiba dalee xaalu ñoom lu ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun dey ci yàlla leen jógee te ci yàlla lañuy dellu. amuñ fi dara moomuñ fi dara te yàlla rek kay buur. yàlla ni ulaa'ika gaa yi nga xamante ni ay muñkat lañ fa alayhim salawaatun min rabbihim, am nañ seen xewlu borom, waaye wa rahmatun, am nañ seen yërmande borom. te ñii nag na ngeen xam ni wa ulaa'ika ñooy gaa yi nga xamante ni humul muhtadun, ñoom ñoo jub kocc. la bonne nouvelle mooy inna ma'al usri yusra, yàlla nee ni ginnaaw jafe-jafe bu nekk lu yomb rek laa ciy teg. kon boo nekkee ci jafe-jafe xaaral yomb-yomb, waaye yow mi nekk ci yomb-yomb tamit seentul ni jafe-jafe mun na ñëw à tout moment. yal na yàlla doole ñu sutura te may ñu xol bu ñu muñee bépp nattu ba duñ ko jàmbat keneen ku dul moom. yéen ñi di demander naan vidéo yi mënu leen ko télécharger, c'est parce que TikTok moo ko bloqué tout simplement. su ngeen bëggee am vidéo yi seeni téléphone da ngeen di rejoindre sunu groupe WhatsApp. saa yu ñu defee vidéo dinañ ko fa dugal incha allah, yéen ñëpp ngeen mun ko télécharger. di leen wax aussi que ni suñu chaîne YouTube disponible na, ñu leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dem foofu noonu ngeen dooleel ñu bu ko defee ñu gën a mën a wéyal liggéey bi incha allah. di la ñaan nga partager vidéo bi comme ça képp kiy jullit daal di siy jot di si mën jëriñu. yàlla defal la tiyaaba bi defal ñu ko waaye defal ko bépp jullit incha allah.
kun fi salaam.